And then bo ñewate nga delu wat Gambia yaangi engage mo on the Gambian music industry but gis nañ ne Molez like style bum amé won rap style bum amé won Molez dafa hala switch a little bit yaangi duga ci afro fusion bi lolu naka la ñewé yeah comme ñun xamné rap nu mel Gambia fi on sta coming comme dara la dafa dess tamis ci sa wour sax bi ak no nek délégué ci bopam bo man ci suma bopa dama comme nit ki dang dé xam lolu mëna agalo ci place on sta yeah love na rap bi 100% suma borom bi rap ay fi ké mënu taw mënu ma rap on sta wo ma balen da dé wa mënu ma bolé ci ñu mënu rap ñi on sta I mean bo fuck ma switch légui dama nek di business yegi business la ni gari def honestly I mean so things have a make sense dal yeah mota mat jema switch stab ni bayuma rap complete nak yeah rap ay ni ni bu neñu wal gay def suma ti ko so da nga feel like ne market afro fusion bi legui ni mo gëna nek di dox te fofu nga gëna mëna téla ciobé baha da rap bi yo am nga ni ciobé yi ñoo amé bagage yi honestly I mean lui fonga jema mona mo ak jay lo ma tuni gali mu la sopo wa ne pese na salo ñom ñone ga ting bi te ñom love song yu no yu no do yaram yu no asanga yu ñode ne gay so wa sometimes ko fok ma je ma doufal ci bor bu tuti ba mo na aga legi dañu tane legi from your first song bu bonje ka apia ci afro fusion moy masibo understand now masibo was like da ngeen ko record tu bi ken ngeen ko record ya JIZZLE yo shout out to JIZZLE boy big scopy yo song bi ne ko lu yaga nonu la boy before album am mi la bala album mi wa mi versus mi bi ya ngeen ko voice ha way bala song bi di gena video bi ci bopam di gena da ngeen amone a tip of like lini bu genon nonu moy snippet bi bo dafa over demone viral on TikTok so after ñu bari comme ñu ngey lini a Molez kañ la door di def afro fusion hanga naka la reaction bi melone ci yow ci sa telephone bi ak like fancy koma ting mom nona daraluma yago na mun la honestly lo xamne mon ko don defantu loki but tiyo mako lu serious wa man tam gisuma won suma boy ci set bobu na ma diri rap rek ha ko ni yeah because my father go way back tempo mak boy ni ah boy rap rek ha ko rek so jimi ne ka di tingantu ni ni nyaa wa no yo honestly I mean so legi ñun ko over full al boy but after reaction bi boy mu ngi wona dof man suma boy bi ne boy fogna li mo ne ka ting bi de mo ne ka ting bi di ne full set bi ni boy honestly mu nañu ubbe bunta yu bari boy te alhamdullilah man but things is working man so sa collabo bi ak JIZZLE like naka la fa deme ya ko approach ndam mom mo la approach to do the song with you. Yes, my bro, nak boy, yaga niyo, boy, yaga na ako wambiri song. Understand? Wow, okay. I mean, kimi no na. Asma diyan eh, so pare rek. Anytime ganyo niyo dur ko ni. Anytime wow, pare ni rek. Yeah. After si den, so my producer sabi seka beats boy. Shout out to seka beats. Wow, seka. Muna mane ah boy, ligi nakala. Anytime boy ni muna niyo sampa dera boy aksay boy. Understand? I mean, so niyo jada def nyari song. Okay. Yeah, ben abi mo ngi ci album am bi man tamit inshallah ba dina dina drop soon man. Si album bi. Yeah. Wow, okay, mashallah. Ah, merci beaucoup, mashallah. Merci beaucoup sa. Still a banger. Yeah. So why nañ watane video clip bi? Yo sa papa. Yo sa ya sa papa, ñu bayla ci neeg bi. Ah, pour nga tumu doone bi nga regle neeg bi. Non. Nga dem ote pati. Non, da boy bi lay boy, da dama fogné va fanansa boy, da bi mu tobi jam fago bu ñepp ci wa. Yo nga kol jéré. Jéré ñu wa full van. Non, boy da dama ya pati bi. Pour ba mi ga mu sokk ay ala surprise sa boy. So after lool lan mo happen? Daf la doro nda. Ah boy, after lool mo va. La juice. Dela news jotna ci am ay timpan ak ak jampati dala ni yamal womi bo waye sen pati bi dafa dede ticket 8 ad boy ba say dafa done jema scam dat bi nonu boy bu fa boy bu fa dafa done jema scam dat bi boy amone ne dat bi mom nik bi ci bobam borom nik bi ga boy dina ko ko ticket la gis no la gis masi bo video bi ya like it's a nice video we put a direction behind of course we're killing you know yeah okay, just more came up with the concept yeah okay we're a funny man but yeah came up with like he's good on directing yeah directed yeah it's a nice vibe yeah. Hello to all our beautiful followers on